les 4 Ndoulaan yi nga xam si ne ñoo génnoon démb Maître Ngagne Demba rek moo baax si ñoom xam naa nag bàyyi ñu woon xel ne Ousmane Sonko am na booy bu mel nii quoi ko Maître Ngagne Demba Mbappé ñoom génn nañ démb sol seen ay costume cravate jàkkaarlu askan bi di fen ba pare ànd seen fulla ak seen fayda quoi maanaam man maa ngi wax li may wax nii xam naa ne man miy toog sax di wax nii xam naa ne lii may wax nii du dëgg mais dinaa teg xel ne leen lii moo am te alors que loolu amul démb ñoom loolu la def mais tey jii nii Maître Ngagne Demba daf leen irrité ku nekk duur bi nga duur Maître Ngagne Demba ne la gars yi carrément lii nga wax nii amul lii moo am pour ñoom gars yi ñu ngi nelaw ba léegi pour ñoom tëj Ousmane Sonko nii barakaar bi def këram nii tëj nañ xel yi te ñun suñ fii nii li fi doon lëndam tuuti ku sell ki dafa leeral kenn mënuñoo teg xel te Maître Ngagne Demba gën leen a nekk ndaw ëpp leen xam-xam ba pare moo leen gën a bëgg Sénégal fuuf te xale bu ndaw la juddoogul yéen ngeen nekk ay mag yi jëm jiite askan bi di duul ba moom mu iri leen kaay di leen wax ne da ngeen doon duul li ngeen doon wax amul lii mooy dëgg bi lii moo am xanaa doo leen rus mais seen président bi dem wuyu ji ko moom xanaa bàyyiwul xel ne Sénégal bëri na ay doomu réewam ñoom si dee naan génnul sax wax naqarluwul diwtul deful dara dem fee di am lu mu fay naqarlu moom bala ngaa régler dëkku jàmbur xanaa nga rek si biir dëkk loolu ngeen waroon waxtaan yéen mais Maître Ngagne Demba rek moo baax si yéen